yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki Sénégal ak yéen mbokki bitim réew mboolem ci àddina bi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax te di leen baalu ak te di leen baal ak bu ngeen déggee suñu kàddu xam ni lu rëy lu am solo xew na loolu mooy lan ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe na ko ci dëkkub Serigne Touba bi waaye nag joxe ko ci jumaa ji nga xam ni mooy jumaay Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba muy jumaa ji nga xam ne ca la tëdd ak njabootam gee nga xam ne ñoo ko wër Serigne bi dox ni dañoo bëgg a yeesal foofu yëpp yaakaar naa dégg ngeen annonce bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha def na ko yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér loolu moo tax nag askanu ràbb yëpp jub àndandoo fas yéene tabbal seenu ñaq ci liggéey boobu ànd ko ñoom ñëpp nag ci njiital Serigne As Bey murid saadix boobu nga xamante ni dafa jóg rek di liggéeyal Serigne Touba ñor ko mu bëgg Serigne Touba di dund Serigne Touba di ko baax koo xamante ni li muy def lépp liggéeyal Serigne Touba la looloo tax nag tey jii ñu jóg ma ànd ak Serigne Baye Modou Diop murid saadix bii fas yéene woote ci liggéey bu am solo boobu nga xamante ni askanu ràbb ñoo àndandoo seeni dërëm seeni ñaar dërëm lépp lu ñu am rek lu waay am ba million ba milliard fas yéene ko dajale yóbbul ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha sëñ Baye Modou lan ngay wax ci loolu. Alaaji Moustapha ku dégg woote boobu xam ni woote la boo xam ni suñu borom ci boppam moo wax ni wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada néegi yàlla yi de yàlla moo ko moom te kenn du ci woo kenn ku dul moom kon alxaaji Yande Bey ñu gën koo xam ci As Bey bu wootee woote askanu ràbb kooku nag ku ko tudd sa xel dina dem ci alaaji Yande dëgg la te alaaji Yande ku ko tudd sa xel dem ci askanu ràbb kon nag la dale ca maam ya ba tey la dale Cheikh Omar ak fépp fu ràbb nekk nga xam ne ñoom ñëpp boole woo kenn ku ci nekk kaddu gi jëm ci sëriñ alaaji Yande Bey As Bey moomu nga xam ne tey wax jii nga xamante ne bii mi ngi koy wax jëmale ko ci néegu yàlla bi te nag Moustapha dañ mel ni njëggalu suñu borom da cay nekk ndax sëriñ Touba kat moo waxoon ne wax fir li man banaw binaa ahar rafia wax fir li man amarahum bihi jamia wala jamii man aanahum ala binaihi allazi bi fadlika atala sëriñ Touba nee na jumaay Touba ji yow yàlla jéggalal ki nga xam ne moo tabax bi jéggalal ki joxe ndigal li muy Cheikh Mouhamadul Mountakha tey wala ku mën a doon ku mus a jaar te joxe ndigal na nga ko jéggal waaye nag jéggalal képp koo xam ne jàppale na leen ci liggéey bi kon nag na ngeen xam ne liggéey bi njéggalul yàllaa ngoo liggéey bi na ngeen xam ne ndimbalal suñu borom la liggéey bi na ngeen xam ne ku ci def sa dërëm da nga raw àdduna da nga raw àllaaxira kon Alaaji Moustapha tubaarkalla jërëjëf Serigne Baye Modou Diop kon mbokk yi liggéey baa ngi noonu gis ngeen numéro téléphone yi mi ngi noonu ñu affiché 78 182 79 34 77 358 13 76 loolu mooy numéro yi nga xamante ni ku ci woote numéro Wave la numéro Orange Money la di nga mën a tàbbal li nga xamante ni mooy sa barkeelu képp koo xamante ni nag li ko dalee ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha sëñ Fallou sëñ Abdou Lahad ak ñi topp ci seen ginnaaw ñëpp raw nañ la ci liggéey boobu nga xam ne ñi ngi ko doon defal Serigne Touba ci jumaa ji Baye Modou Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote na wallaay dëgg te boo dabee rek daal di dab ñële wallaay dëgg la sëñ Touba moo ni woon fa kullu man baadara waxte si xari ilal huda istiraxa waxtal kibaari waaye wa man tadaaraka lësi xat faata min al laqa wa umurul awxaat kon wa umurul awxaat ci lañ ne mooy dabaatal ba mën a àgg ca ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon muy mag ñi fi nekkoon kon murit yi mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokk askanu ràbb liggéey baa ngi noonu bu leen ci kenn man numéro yaa ngi noonu ngeen ànd kook Serigne As Bey jàmbaari sëñ Touba jooju nga xam ni lu baax ko ñor liggéeyal sëñ Touba ko ñor ak askan wépp ñu fas yéene liggéeyal Serigne Touba ànd kook Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér jërë ngeen jëf